asalaamaaleykum Fouta asalaamaaleykum gars yëpp maa ngi leen di ziar en général kii Baye Niass la membre fondateur Fouta Tampi ensemble sauvons le Fouta chargé de relation extérieure du mouvement Fouta Tampi dama jékki-jékki léegi nii ñu woo ma ay une yooyu waa DIC woo ma ñu ne ma Baye Niass ñun la waa DIC dañ lay convoqué ma ne lu xew ñu ne Fatoumata Ndiaye daf la porté plainte Fatoumata Ndiaye mel na mu Fouta Tampi daf la porté plainte dañoo bëgg nga ñëw foofu noonu léegi ma ne ko ban heure mu ne ma 16h. ma coupé ma woowaat ko ma ne ko non non du ma mën a ñëw en tant que plainte ñëwul ñu indil ma plainte après juma 14h43 heure baa ngi fii ak yooyu noonu heure baa ngi nii 14h la plainte bi yegg sama gàll 14h mu ngi nii ñu ne ma 16h naa ñëw wuy ji 16h naa ñëw wuy ji 14h que am na nit ñu ñu jox ñu ngi ciy liggéey que pour que ne dañuy ragal ne suñu demee mun liggéeyuñu que mun nañ ma garder foofu à vie fii ba lundi fekk duñ la doyee dara ak yow te beneen chose ma koy yokkal sénégalais yi indi nañ ma convocation que naa wuy ji mais maa ngi nii dara daruma sama bopp méttiwul sama biir méttiwul dala xosuma que lu munti xew rek foofu la te incha allahu rabbi combat bi dara du tax ñu dellu si ginnaaw on va continuer te on va gagner incha allah le combat continue vive Sénégal vive Sénégal vive Sénégal I love Sénégal. Assalamualaikum bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe halpure mi salmini on mi juurima mi weltanima on o ko Baye Niass membre fondateur Fouta Tampi ensemble sauvons le Fouta chargé de relation extérieure du mouvement nani mi jooɗi ha heddi 1 heure wa DIC noddi kam ɓe mbi kam ka poɗaɗo porté plainte Fatoumata Ndiaye wonma porté plainte yeehi ha goto instant noddimmiɓe mbimiɓe yoɓe gaddanam convocation gallam par ce que mi wawa notiyade taw mi anda mi yani convocation ɓe gaddi convocation ala hinde hay Fatoumata Ndiaye ala inde hay Fatoumata Ndiaye convocation nani ɓe gaddi ɗum gallamen ko 14h et quelque kemmi convocation 14h et quelque ɓe mbi kam yomi noto 16h plainte o 14h kemmi moom ɓe mbi 16h yomi noto pour wiide bandiraɓe rek je pense pas que taw ɗum ko normal plainte aɗa jonjoni mbiɗa ya noto jonjoni ɓe ganda e circonstance moɓe tawma deuxiéme mo ɓeydantumo fuutankoɓe mboɗomi yaha toon komi jahowo mais hay hunde heɓanimi hay hunde je suis bien alhamdulillah kala ko kewi toon ko kamɓe te inchallahu rabbi tagata min retade e combat o yota on va continuer te on va gagner Fouta en tant que heɓani ko foti hebde ko min meeɗata woppude combat o mamin badde mamin gullu mamin kaal